sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba fukki fan ak juróom ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. àllarba ju nekk des ci teeti rek waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bés bi yow sunu boroom, nun dey gëm nañu yàlla na nga nu jéggal, yàlla na nga nu yërëm, yow yaay ngën ji aji yërëme. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne ña toppe woon daldi ne ay bu nu delluwaatoon àddina danañu dencalu ci ñoom kem ni ñu dencaloo ci nun. noonu la leen yàlla doon wane seeni jëf mu di ak yàqule ci seen kaw te duñu génn safara. suratul baqara aaya téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar. wa qaala alladina ittabacuu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'uu minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama dafa yor aw xuru wurus dina bëgg mu doon ñaar. dara feesul gémmiñam moom doomu aadama lu dul suuf. ku tuub dellu ca yàlla sunu boroom dina ko jéggal. xadis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law anna li bani aadama waadiyan min dahabin ahabba an yakuna lahu waadiyaan walan yamla'u faahu ila turaab wa yatuubu allahu ala man taab. rawaahul Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h17 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h10 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili. gee 20h21 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. di so 19h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.